asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ja rafet na liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu altine ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla nanga ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan leen yàlla te am kóolute ne nangu na seenu ñaan te ngeen xam ne yàlla du nangu ñaan goo xam ne dafa bàyyikoo ci xol bu sàggan tey aji fo xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ud'u llaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba wa a'lamu anna allaha la yastajibu du'aan min qalbin gaafilin lah rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu na dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn gee 20h42 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di soo 19h27 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin